juróom-ñaari waxtu ci ngoonu xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bésu tey bi nag ñetti kàngam ñu leen si fàttaliku seen génn àdduna Blaise Diagne Omar Blondin Diop ak Bob Marley den dikk si seen dund nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk waa Fonds monétaire international nag jël lu toll ci junni ak téeméer ak juróom fukki milliards ci suñu koppar daal di koy def rek ci réew bu Sénégal loolu nag mu ngi war a am ci diir bu ñetti at ba tax ñu amaloon ab ndaje ci diiru ñaari ayu bés tey nag lañ ko daal di koy clôturer ba tax di ngeen dégg ci biir xibaar yi Mamadou Moustapha Ba ak chef de mission bu FMI ci réew bu Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji ñu dénk wàllum agriculture moom nag teewoon na ci bi nga xamante ni waa académie DEMIA ñu ngi doon amal seen ab ndaje ak taskatu xibaar yi ngir mën a fexe nu ñuy def ba wàllum agriculture ndaw yi mën fi jaare di am xëy di ngeen déglu ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Aliou Sall mi administrateur général bu EMIA. leneen ci ay ponk fukk ak ñetti ndaw Sénégal naka lañ daal di indi ci suñu réew ñu bàyyee ko foofu ca Allemagne ñu indi leen ci ay anam ya nga xamante ni dëppowul ak yelleefu doomu aadama ba tax yenn ci ay ONG daal di ñaawlu lu ni mel mbokk yi lii lépp ab ponk la bu ngeen taaxaloo tuuti ñu yaatal ko. Coordonnateur bu Forum Civil Birahim Seck moom nag tardewul dara ngir tontu communiqué bu jëriñ ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome ginnaaw génn àdduna xale bu jigéen bi niki barki démb ci ay jàppante yu amoon ca diwaanu Ngor. moom Birahim Seck di xam ne boobule communiqué di bataaxal bu bàyyeekoo ci jëriñ ñu dénk wàllum biir réew. nag loolu xel mën a jàpp bile communiqué nag dafa daal di wax ne rek xale bu jigéen bi ñàkk bakkanam ab blessure maanaam ay gaañu la amoon ci boppam. vague yi sax ñoo ko indi ci boobule plage bu ñu sukkandikoo ci bile communiqué di xam ne nag li ko dal nag moom dafa gaañu ci nga xamante ni moo di biir ndox mi ab hélice bu bato nag lañ jàpp ne rek moom moo ko daal di gaañ ci bopp bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni bàyyeeku na ci jëwriñ di ñu dénk wàllum biir réew mi. ab programme bu yees toll ci junne ak téeméer ak ñeent fukki milliards suñu koppar la waa Fonds monétaire international daal di financé rek lu toll ci ñetti at lañ ko war a amal doore ko 23 juin 2023 bi ñu nekk jeexale ko 23 juin 2026 Fonds monétaire international ak réew bu Sénégal nekk fi nag ci ab mission toll rek ci ñaari ay bés tey nag la ñu jeexal boobule mbir ci ab conférence de presse conjointe jëriñ ji ñu dénk wàllum budget ak financement Mamadou Moustapha Ba ak ki nga xamante ni moo di chef mission bu FMI ci Sénégal monsieur Zemayal la ñuy teewlu seen ay kàddu ci micro Ibrahima Mansali ak Aline Badara Ndiaye. ñoom wax nañ ne Sénégal def na subvention bu bari pour jàppale population yi toll na ci presque 1000 milliards ci juste wàllu énergie maanaam électricité bi ak carburant bi ak gaz butane bi nee nañ nag loolu ñu ngi sàkku ñu koy wàññi ndànk-ndànk ba nga xam ne li nga xam ne dañ koy wàññi dina mën a dem ci yeneen lu mel ni bourse familiale yi ak yeneen programme yi nga xam ne dëkk kaw yeeg yépp soxla nañ ko comme PUDC at yooyu léegi nag loolu moo tax ma leeral ne subvention yooyu ñu wàññi terewul que ba léegi ñu ngi continuer di supporter subvention bu am solo boo xam ne mu ngi ci budget bi pour que population yi ñu gën leen ñu continuer di leen jàppale comme ni ko président de la République santaane. On est arrivé à se mettre d'accord sur un nouveau programme sur les 3 prochaines années. Nous avons toujours été aux côtés du Sénégal et nous continuons à rester à vos côtés. Nous sommes à votre disposition, que ce soit quand il y a besoin de financement comme actuellement, ou bien question d'assistance technique. Et nous continuons cette relation maintenant dans le contexte de ce nouveau programme qui, comme vous l'avez mentionné, a 4 piliers qui sont très importants pour vous et qui font partie de votre programme économique et aussi dans le contexte du PAP 3 que vous êtes en train de mettre en place.
leneen ci ay xibaar niki tey fukki fan ak benn ci weeru mai ñuy fàttaliku génnu àdduna Galaye Mbaye Diagne ñu gën ko xam ci Blaise Diagne moom mi fi njëkkoon nekk premier député noir ca assemblée nationale moom nag mu ngi génnoon àdduna ca ati 1934 ay atam toll woon ci juróom-ñaar fukk ak ñaar moom mi la mi ngi juddu 13 octobre 1872 ci Gorée moom doomu Ñoxor Diagne bi ak ñaaña Antoine Préra moom nag moo jeexal li nga xamante ni moo di partage bi diggante tubaab yi ci boobu pencu ndaw réew depuis ati 1871 ay position nag jëmale ko ci naka la ñuy def ba Afrique mën a moom boppam ba tax ñu dippe woon ko la voix de l'Afrique foofu ca chambre des députés français. beneen ab kàngam bu ñuy fàttaliku génn àddunaam ndiki tey di Omar Blondin Diop moom nag nekkoon ab jeune philosophe intellectuel bu yëngu woon loolu ca mouvement gauchiste ci ati 1960 moom mi fi nekkoon ab révolutionnaire di militant anticolonialiste nag opposé woon bu baax a baax ci doxalinu Léopold Sédar Senghor mu ngi génn àdduna ci ati 1973 ay atam tollu woon ci ñaar fukk ak juróom benn Cheikh Tidiane Thiam moo ñu gën a xamle ak jëmb jooju. ca Niamey ci atum 1946 Omar Blondin Diop nekkoon na ca njàng mu kawe ma ca université Saint-Claude ca France daan topp banqaasu xalaatkat yi ginnaaw bi mu amalee seetlu ci taxawaayu politiciens yi ginnaaw bi réew yu bari moomee seen bopp Omar bokk na ci kuréel yu bari daan xeex politique yi nekkoon na xeexkat bu mag bu ñu ràññee ci atum 1968. bokkoon na ci jàmmarloo yu bari yu ci mel ni yi amoon ci fukki fan ak ñeent ci weeru mai ak guddi gi jàpp fukki fan jëm ci fukki fan ak benn ci weeru mai ci gox yu latin yu France. ginnaaw bu mu juddoo ca Niamey ci atum 1946 Omar Blondin Diop nekkoon na ca njàng mu kawe ma ca université Saint-Claude ca France daan topp ginnaaw bi mu amalee seetlu ci taxawaayu politiciens yi ginnaaw bi réew yu bari moomee seen bopp Omar bokk na ci kuréel yu bari daan xeex politique yi nekkoon na xeexkat bu mag bu ñu ràññee ci atum 1968 bokkoon na ci jàmmarloo yu bari yu ci mel ni yi amoon ci fukki fan ak ñeent ci weeru mai ak guddi gi jàpp fukki fan jëm ci fukki fan ak benn ci weeru mai gox yu latin yu France. seen jàmmarloo yi ak nguur gi sax moo yàq dagaan bi nguur gi doon amal jëm ci ndaw ñi ginnaaw loolu kuréel gi daa mujjee tas lu wees loolu Omar ku amoon xarañteef la ci mbirum cinéma bokk na sax ci film bi ñu dippee woon le Chinois ci atum 1967 ginnaaw loolu bokkaat na ci beneen laboratoire bi ñu dippee Agit Art ci la mujjee delluwaat France ginnaaw jàppandal bu jógee ci njiitu réew mi di Léopold Sédar Senghor ci atum 1970 France mujjewul nangu Omar delluwaat ci njàngu mu kawe mi ndax tiitaange sori Dakar terewu ko amal bëgg-bëggam ci réew mi ba tax na mu dajale ay nit boole ci ñaar ci rakkam ngir ñu mën a xeex Léopold Sédar Senghor waaye loolu mujjewul antu ginnaaw bañ jàppee ay rakkam ak i ñoñam Omar jugee na Paris ci lu gaaw ginnaaw bi mu jàngee nu ñuy xeexee jaar nañ ci dëkk yu bari ci Afrique ba mujjee Bamako fi nga xam ne fa la ñenn ci ay mbokkam yi nekk foofu sax lañ ko jàppee bés bu ñuy séentu gan ak Léopold Sédar Senghor ci Mali ànd ceeg takk der yi Moussa Traoré jiital ginnaaw biñ ko jàppee andi nañ ko Sénégal tëj ko ñetti ati kaso ci prison bu Ngor foofu sax la Omar mujjee génne àdduna ci fukki fan ak benn ci weeru mai ci atum 1973 ginnaaw ak xibaar buy wane ne Omar dafa mujjee xaru tiis wi nekk lu métti lool askan wi juróom benni fan ci weeru juin ci la woy juróom bu góor fësalee résultat yi nga xam ne mooy wane ne Omar faatul boppam daldi ci teg ab plainte juge bi doon àttee dogal bi jot naa jàpp ñenn ci garde pénitentiaire yi pour ñu saytu mbir mi waaye autorité yi dañoo mujj dàq loolu ba nee na ñu dem ba Ziguinchor foofu nag agent yu collectivité territoriale li ñu bëgg rek mooy ñu yokkal leen seen bu salaire comme niñ ko defalee ñi yëngu ci fonction publique yi yëpp ñoom nag ñu ngi woo seen maire di Ousmane Sonko ak président conseil départementaux yi ngir ñu wuy seen bu wàllu Abibou Ngoundiane moo yoroon kaddu intersyndicat yi travailleurs collectivité territoriale ay kàddoom la ñuy teewlu ci micro Mame Ndiaye. bu ñu jógee ci conseil municipal wu lënd bi am na ay points yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu liggéeykat yi ñun ñu bëggoon ci andi ay leeral yi nga xam ne mooy li nga xam ne moo am te mooy dëgg liggéeykatu mairie wala liggéeykatu conseil départemental dafa am li nga xam ne loolu la ko yoon sas loolu la ko yoon jox yaakaar naa ne tey amul kenn kuy mucc
ci li nga xam ne tey boo ñëwee ci mairie wu Ziguinchor di nga fa gis liggéey bi nga xam ne liggéey bu mucc ayib la liggéey bi nga xam ne agents municipaux yi ñoo koy def bés bu yàlla sakk te ñu koy def ni mu gën a rafete donc kenn du ñëw bëgg ñu booleeg population bi parce que ñun d'abord ñooy population bi d'abord liggéeykatu mairie ñun ñooy population wu Ziguinchor ñaar ñun dañ fi nekk pour servir population wu Ziguinchor te ñu koy def ci anam yu gën a rafete maire nee na état civil daf ko bëgg a tourner ñu bëgg ko xamal ne état civil tey bu ñu koy wax gàcce ngaalaama liggéeykatu mairie yu fi nekk tey gàcce ngaalaama liggéeykatu mairie yu fi nekk tey parce que ñooñu ñoo def tey état civil nga ñëw en 1 minute nga am sa extrait de naissance parce que liggéey la bi nga xam ne liggéey bu metti la woon dañ daan jël ay registres di ko jël di ko bind di ko leeral boo fa jógee dem ci ay agent de saisie ñuy saisir registre da ngeen daan yërëm dañ leen daan jox ay registres de 200 pages ñu nar ko saisir en 1 journée ñu def ci liggéey bu mucc ayib tey moo tax tey boo xoolee tey commune u Ziguinchor mënoo ko booleeg mënoo ko xayma beneen commune ngir liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéeykat def nañ mais tey nag bu ñu taxawee nag dañuy ñaxtu c'est parce que suñu droit la ñuy ñaxtu loi moo ñu conféré tey une augmentation de salaire. leneen ci ay xibaar mbay di secteur bu mën a indi wàllum développement waaye naka noonu mën a fexe ba ndaw yi am xëy loolu nag nekk lu waa académie DEMIA di ab université daal di xam ba tax ñuy pousse seen ay ndongo ngir ñu dem ci yooyu les filières ñoom nag ñu ngi doon amal ab conférence niki tey ci teewaayu jëwriñ ñu dénk wàllum agriculture di Aly Ngouille Ndiaye ak Alioune Sall mi nga xamante ni moo di administrateur général bu EMIA di ab université africaine des sciences et techniques ñu teewlu seen ay kaddu ci micro Ibrahima Mansali Aline Badara Ndiaye. ñu jàpp ne sunu métier jàngale la waaye gannaaw jàngale tamit en tant que université dañu war a contribuer ci débat yi nga xamante ni moom mooy agiter sunu société ñëpp xam nañ ne bi ñu génnee ci Covid bi traversé tamit guerru Ukraine. jàpp nañu ne war nañu gën a dooleel sunu moomeelu réew nag defe naa dafay tàmbali d'abord ci la ngay lekk la ngay béy di ko lekk wala li ngay lekk boog nga mën ko béy comme ni ñu ko waxee léegi. waaye gannaaw thème boobu sunu université dafa jàpp ne tabax sunu moomeel laal na yeneen anam yu mel ni wërgu-yaram Covid bi wane na ko waaye yu mel ni tamit njàngale mi ndax ñu am ay nit yu am xarañte ak xam-xam yu mën a téye sunuy réew. loolu nag su ma koy wax maa ngi xalaat Sénégal waaye maa ngi xalaat Afrique yëpp defe naa rôle université njàngale la recherche la waaye tamit favoriser débat entre différents acteurs ndax xalaat yu rafet mën ci génn. en région ci EMIA nag institut la boo xamante ni dafa jublu ci ñaari ponk yu am solo benn ponk bi mooy fexe ba li nga xam ne mooy stratégie gouvernement bi di développer wàllu science. ak xarañte muy technologie ñun ñu dundal ko sunu biir université à travers ay filières u njàngale yu mel ni agronomie yu mel ni statistique informatique waaye yu mel tamit génie civil ak yu nu mel. Sénégal fan yi at yi ñu génn dafa am li ñuy wax d'abord changement climatique mooy maanaam coppite yi nga xam ni am na ci lépp li nga xam ne li alam bi dafa ñu wër te mënuñ ci dara ñun forcément dañ koy subir rek donc loolu daf fi nekkoon. guerre Ukraine bi ñëw Covid bi ñëw benn bu ci nekk am ay conséquences ñu jàpp ne faw ñu changer doxalin pour que li nga xam ne lii dañ koy soxla di ko dundee ñu koy bay même buñ mënta bay lépp it ñu bay li ci ëpp ndaxte Covid bi wane na ne mën ngaa yore xaalis te doo mën a accéder ci marché Covid bi wane na ne yor nga xaalis waaye li nga daan jënd ren doo ko mën a jënd pour li nga daan jënd daaw doo ko mën a jënd ren ndax njëg yokk na. donc loolu lépp moo waral président nañu sas naa leen pour que ngeen defal ma loo xam ni dana mën a tax fii ak at yi di ñëw Sénégal mën a bay li muy dundee di dundee li muy bay loolu moo waral nag bi ñu defee ak ministère yi mu concerné principalement muy élevage agriculture ak pêche ñu tëgg programme boo xam ne bii dañ ne fii ak juróomi at bu ñu investir lu mat juróomi junniy milliards
maanaam duñ mën a wax ne duñ ci gànni lenn waaye li ëpp ci li ñuy dundee moom dootuñ ko jéggaani muy wàllu ceeb muy wàllu mboq muy wàllu mil sorgho surtout ci céréales yi vraiment li ci ëpp duñ ko jéggaani dana am loo xam ne peut-être dañ ko jéggaani wàllu banaana am nañ ci war nañ ci am autosuffisance yeneen yu bari yoo xam ne aussi amoon nañ ci autosuffisance dañ ko confirmer du tere aussi parallèlement ñuy développer yeneen mbayeef yoo xam ne dana mën a indi koom pour ñu mën a jëndi leneen loo xam ne lii peut-être mënuñu ko bay. waaw défi yi moom bari na parce que xam nga bu fekkente ne fi ñu doon nii da ngay produire ceeb. ne fii ak juróomi at war naa doubler wala def lu ëpp 2 fois li may bay loolu rek déjà doy na défi donc défi bi nag la koy mën a fexe mooy lay tax ñu mën cee yegg mooy ñu fexe ba suuf si ñu soxla ndox mi ñu soxla loxo yi ñu soxla alal ji ñu soxla benn bu ci nekk ñu fexe ba mu teew pour que at mu ne bu ñu nattee mën a xam ne ñi ngi avancé comme ça fii juróomi at ñu jàpp ne yàgg nañ fi ñu bëggoon egg si. ñiy liggéey ci darkase ci gox bu Casamance nag jamono ji ñu toll gisagun ku jënd seen ay produits ndaxte lu toll ci 2 junne ci ay tonnes mu ngi seen ay loxo ñu téye rek te xamuñu nan lañ koy def ñoom nag ñu ngi ñaan ñu ubbi nu mu gën a gaawee campagne bu 2023. Boubacar Kounta moo jiite ñi nga xamante ne ñu yëngu ci wàllum darkase fii ci réew bu Sénégal ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. commencé nañ ko ci ay jafe-jafe yéex nañ ko commencé loolu lu ko mën a expliquer mooy daaw am na ay stock yoo xamante nit yi jënd nañ ko ba tey mu ngi fi donc mooy stock yu su bëri sax mooy stock yu nekkoon ci le système de récépissé d'entrepôt donc yooyu boo ko gisee mooy indiens yi ak vietnamiens ñoom ñoo ko fi bàyyi et ça aussi ça s'explique sur beaucoup de facteurs daaw nit yi dañoo amul jafe-jafe pour exporter anacarde toog nañ fi ay moment yu bëri pour que ñu mën a am ay bateau mënuñu am bateau pour ñu mën a bàyyi tali bi yéex nañ ci jël mesure tax na cas yu bëri des fi nit yi mënuñu ko yóbbu indiens yi ak vietnamiens ñu découragé ñibbi donc ça fait que ay milliards ñoo fi des donc ren tamit cas yooyu bu fi desee tant que indiens yi ak vietnamiens yooyu gisuñu ne cas boobu jógee na fi dañuy am xel ñaar est-ce que duñ ko mélanger ak cas bu bees bi donc du coup ñoom bëgguñ ñoo jënd et loolu producteurs yi lay sonal parce que moment yi normalement prix cas war na mën a nekk 500 francs mais actuellement ñu ngi entre 300 francs et 350 et boo moytu day gën a wàcc parce que le problème d'évacuation caso bi mu ngi posé wu ba tey parce que mesure bi ko ministre jëloon li mu wax dafa leer mooy caso mënul jóge Sénégal dem beneen réew mais tant que caso mu ngi jóge Ziguinchor war a dem Dakar ñu ne du dem loolu problème la boo xam ne daaw rek la ñu àddu wax ci leneen ca Allemagne moom 13 doomu sénégalais rek lañ delloo si waat niki démb fii si seen réew bi nga xamante ni fi lañu bàyyee ko woon bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi di journal Les Échos ñoom nag bi ñuy ñëw ay takk der allemand ñoo leen daal di rek escorté ñi nga xamante ni ñoom la ñu daal di rapatrier rek ñu mënote leen kenn ku si nekk 4 policiers ñoo doon garder seen bile delloo si nag ñu ngi ko xam ginnaaw bi nga xamante ni yegsi nañ ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru bi nga xamante ne sax ay gendarme sénégalais ñoo leen daal di jël si bile rapatriement nag ñu daal di leen di koy def ci anam yu nga xamante ni powul ak yelleefu doomu aadama ba tax ab rapport détaillé bu BOSIFI di ab ONG spécialisé ci wàllu migration daal di ñaawlu yi nga xamante ni méthode bi nga xamante ni moom la takk der yu Allemagne yi daal di jël. affaire topp ka Coro Mandela Diouf nag mujjee nañ ko may rek liberté provisoire bu ànd ak contrôle judiciaire chroniqueuse bi bu télévision Walfadjri am rek obligation ngir dem 2 weer yu nekk ca kanamu yoon ngir rek émarger bu ñu sukkandikoo ci koy layal di maître Moussa Sarr avocat bi di dolli rek ne tere nañ client nag ngir mu addu ci lépp la nga xamante ni ñeel na boobule dossier jëm si ñim ko seqal wala sax ñi nga xamante ni ñoo leen yóbbu ca yoon. ci fàttali rek division spéciale bu cybersécurité moo daal di rek interpellé woon Coro Diouf moom nag ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs collecte illicite de données à caractère personnel division d'image ya nga xamante ni rafetul. maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi ginnaaw Blaise Diagne Omar Blondin Diop ki leen ñetteel nag ku ñuy fàttaliku niki tey di Bob Marley moom mi nga nekkoon ab règlement génn àdduna ci ati 1981
ay atam tollu woon ci fanweer ak juróom benn doomu Jamaïque bi nag ay woyam des ci àdduna wërngal këpp li ko waral nag mooy wax yu am solo yi nga xamante ni daan na ko ci wax ak bit bi ak yeneen yu ni mel mu nekkoon ab légende bu kenn du lam-laamee portrait ki ñu ko defal di suñu ndaw Astou Baldé. mu nekk woykat compositeur bu mag sa Jamaïque Bob Marley wala Robert Nesta Marley moo ngi gane ci àdduna ci juróom benneelu fan ci weeru février atum 1945 sa Nike Mills wéy juróom ju jigéen di Cedella Malcolm nekkoon nit ku ñuul atam tollu ci fukk ak juróom ñaar bi ko kii di capitaine Norval Marley ab tubaab te weesu woon juróom fukki at Bob Marley jotut woon am juróomi at la baayam bi di génn àdduna maamam ak nijaayam ñoo ko tette ci wàllu musique ci atum 1957 la ko yaayam yóbbaale ci ab gox bu ñuy dippee ghetto de Kingston. Bob Marley mosoon na nekk apprenti soudeur xaritam bii di Bonnie Wëla moo ko digal mu dem ci studio disque Beverly's ngir mu wone boppam ci fànnu musique ci studio boobee sax lañu defee ñett son yu 45 tours Jazz Note di bul àtte ak One Cup of Coffee di benn kaasu café te seen wéy jàlloon ci seenu pour télévision Grande-Bretagne bi. Bob Marley ak xaritam bii di am ku leen ñetteel di Peter Tosh moom sax moo leen jàngal daaju guitare te kii di Joe Ike jàngal leen mbindum musique waaye ci seenu pour lëkkaloo ak Kozu Song doon bu Studio One lañu gën a fësal seenu pour dayoo ci place musique ci son bii di Sama Dow ci diggante atum 1963 ba 1966 waaye son bu ñu gën a ràññee mooy One Love. su fukkeelu fan ci weeru bu février atum 1966 la takk kii di Rita Anderson Marley ñoom ñaar ñu jaar fu bari ba soxnaam soosee di Rita Marley moo ko won kii di Haile Selassie ci jokkoom ak Haile Selassie sax moo waral Bob Marley dugg ci mbirum rasta. ci atum 1976 la Bob Marley rëcc ci ab tentative d'assassinat ci ab campagne électorale moom Bob Marley sax fexe na ba a dajale ñaari opposant yu gën a bañante woon di Edward Seyaga ak kii di Michael Manley mu def ay tournée yu bari jaay fukki million ci album jotoon naa am fukk ak benn band taawam bii di Marley alias Ziggy feebaru cancer bii di mélanome lantineux Accra dab ko ci tànk ba moo ko mujjee sonal ci fukk ak benneelu fan ci weeru mai atum 1981 sa Jackson Memorial Hospital Miami sa États-Unis la Bob Marley wuyu ji boromam ci fanweer ak juróom benneelu atam ñoo ko denc ci ñaar fukk ak benneelu fan ci weeru mai ci wetu way juróom ju jigéen. tàggat yaram lañ koy jeexalee gaynde yu ndaw yi seen at yees ñaar fukk nag jot nañ raayal réew mi ci loxo yi ki nga xamante ni moo di njiital jëwriñ yi di Amadou Ba ñoom ñu fi jëloon trophée continental fukki fan ak benn ci weeru mars bi ñu génn fële ca réew bu Égypte fas nañoo dem ca Argentine ca coupe du monde boobu catégorie li ko dalee ñaar fukki fan ci weeru mai jàpp fukki fan ak benn ci weeru juin bi ñu jëm premier ministre Amadou Ba la ñuy teewlu ay kàddoom. Sénégal nag yegg na foo xam ne ci football politique bi gouvernement bi def ci ndigalu président muy politique boo xam ni dañuy def ay équipement politique boo xam ni dañuy def formation tàggat leen ak ni nga xam ne moom lañ di encadrer tey jii résultats yi commencé nañ ko gis na ma ko waxee léegi Sénégal léegi dematuñu ci benn compétition pour di wax kañ la ñuy ñàkk dematuñ ci benn compétition am équipe boo xam ne dañuy am complexe am wala dañ koy ragal bu ñuy dem ci compétition c'est pour gagner seeni mag def nañ ko yéen ñi fi taxaw def ngeen ko yeneen discipline ci wàllu football aussi def nañ ko kon tey jii buñ dee wax Sénégal ci wàllu football bokk na ci équipe yi nga xam ni fu ñu mën ci taxaw dañuy sóoraale kon it ñun dinañ leen sóoraale mais gis nañu seen talent gis nañu seen pas-pas
xam nañu fi ngeen jaar ba am coupe d'Afrique seeni mag jaar fa ba am coupe d'Afrique tey jii ngeen dem coupe du monde seeni mag demoon coupe du monde am fa taxawaay xam nañ ni bu ngeen di ñibbi si fii di ngeen fexe ba nga xam ni coupe bi di ngeen ñu ko andil wala di ngeen fa am taxawaay boo xamante ni ñëpp dinañ ne Sénégal gàcce ngalama nañ ko def ci sportivité parce que sport la Sénégal li ñu leen ràññee ci yar la ak teggin Sénégal li ñu leen ràññee ci combat bu loyal kon jox nañ leen drapeau Sénégal muy lu diis muy màndarga boo xamante ni tey réew mi yëpp ci wàllu football ñu ngi seen loxo ñu ngi leen di ñaan loolu la ñu leen njëkk a defa mooy ñaanal leen ngeen am ndam mais ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen am attitude ak comportement boo xam ni dafay justifier ndam bi fi ñëw